dafa am koo xam ne dafa ma offensé mais ak teggiin Saint-Michel lañ daje ci Paris mi ngi solo bu baax am diplôme am xaw ma ñaar xaw ma ñett macha allah xam nga lu ma wax waaw man day wax dëgg yàlla daal fonk naa leen mais nag li ma jaaxal ci seen affaire yi kat mooy tarixa bi mooy affaire u dugg aljanna te duñ la buggal duñ la daaj dara xam nga foofu mun naa ko tontu ci xam-xam mais dama koy bëgg a njëg a gësam tuuti ma ne ko waa yow bu yàlla dugaloon ñëpp aljanna ba boole ci iblis lu mu lay wàññi doo fexe ba dugg wala da nga nekk di philosophie bañ tëj buntu bi mu mel ni kuy jaax way lu mu lay wàññi ma ne ko waaye kaay nag ma wax la gis nga aljanna ji ñu wax sax ñun du gratis de cheikh lim la bëgg wax mooy yoon wi mu la teg mooy yoonu aljanna fee waññee koo aljanna nga jëm door ko wax nag yi muy jàng balu yàlla julli ci yonent bi laa ilaaha illallaah yëpp di yooni aljanna ma ne ko ayaa nga am 32 ans yéene naa la téeméeri at soo dundoon téeméeri at nga jël tey wirdo bés bii maag yow nga jël wirdo am juróom benn fukki at ak juróom-ñett naan yàlla baal ma naan yàlla du la baal mu ne si may baal ma ne ko kuñ baal nuñ lay mbugaalee nag mu ne ndeke bokkuñ lu ñuy wax ma ne ko bokkuñ ko fexeel bañ bokk ko nag xam nga nit ñi duñ seen loolu maanaam yoon wi yoonu laa ilaaha illallaah mooy yoonu aljanna yoonu allahumma salli mooy yoonu aljanna astaghfirullah mooy yoonu aljanna yow nga dëkk ci yow kay xanaa leneen la ñuy wax am na sax ulama ñu ne benn jaamu yàlla la yàlla may aljanna yi ci des yëpp daf la koy buuña